ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن. leen ziar ci waxtu yu tedd yi nga xam ne moom la ñu nekk di waxtu ñaan ak waxtu yu nangu ñaan di waxtu yu am barke yu am leer yoo xam ne yàlla da ciy jéggale ak da ciy wàcce yërmandeem. mbokk yi nag tey ñu indi benn thème ci mawdu yi nga xam ne moom la ñuy faral di waxtaane ci jumaa yi ci ajuma ju nekk ci jumaa ji. tey nag ñu tànnoon thème boo xam ne dana itteel lool jullit ñi te day dana am njariñ lool ci seen dund te it dana ko barkeel. thème boobu di sadaqatul jaariya wa fadailiha, maanaam sarax boo xam ne day wéy danga koy jëf di dund di am tiyaaba ñu di la fay nga faatu mu des fi tiyaaba gi di la fekk ci sa bàmmeel ak mboolem ngëneel yi mu ëmb ëwaleen faw ñu xam sadaqatul jaariya lan mooy atteem ban xukm la am. ñu xam ne daa bokk ci infaaq fi sabilillah, maanaam dundal sa alal ci yoonu yàlla ci la sadaqatul jaariya dugg. dépense sa alal ci yoonu yàlla, dépense sa alal ci luy jëriñ jullit ñi ak luy yaatal wooteeb islaam ak luy tax adduna bi mën a nekk ci luy jëriñ ñépp ci lépp lu nit ñi aajowoo rek ci dund ci biir société bi, sadaqatul jaariya daf koy indi. moo tax suñu borom war a wax ne ci baqara bi mu limee ñi nga xam ne ñoo gëm teg ci ñi taxawal julli, ñoom nga teg mooy ñiy dépassé seen alal ci yoonu yàlla. kon daa mel ne kon dépasse alal ci yoonu yàlla lu am solo la. moo tax suñu borom daan ne wa maa tunfiqu min xayrin fa li anfusikum, lépp lu ngeen dépassé seen alal te def ko ci yoonu yàlla yéen a ko moom, yéen lañ koy fay, tiyaaba gi itam yéen lañ koy bindal. sadaqatul jaariya nag lu ñu sopp la lool loo xam ne jagan na ci jullit bu nekk. bu la yàlla dénki alal ju lew nga génn ci loo xam ne danga koy def ngir yàlla ba boo faatoo mu mën laa fekk fa nga tëdd. moo tax ñu wax ne sadaqatun jaariya mustahabatun wa masruiyatun bi ijmaci alulamaai wa min acdami alamal allati yamtaddu ajraha lil mayiti aw il xayyi bada mawtihi li xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu xam ne sadaqatul jaariya nag luñ sopp la loo xam ne dagan na jullit bu am alal mu génne ko ci alalam. loolu nag fuqahaa yépp dëppoo nañ ci ne jullit sañ na ko, sañaa jël ci alalam loo xam ne daf koy dugal ci luy tax nit ñi mën a jariñoo, jox ko yàlla muy loo xam ne nag borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne jullit bi sañ na ko. mu bokk tax yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci jëf yi, bokki jëf yi gën a màgg ci jëf yi nga xam ne des na fay nit ki ab yoolam buy dund, xataa bu faatoo sax tiyaaba gi da koy fekk fa mu tëdd. moo tax salaa salaam daal di wax ne isaa maata ibnu aadama inqataa amalu illa min salaasa, sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalih yad'u lah. moo tax yenn saa sam daan ne nit ki saa bu faatoo jëfam yépp dagg na ba mu des ñett. benn mu jëf ci alalam loo xam ne sarax lay nekk boo xam ne dana ko fi bàyyi bu faatoo nit ñi di ko jariñoo.
wala xam-xam boo xam ne daf koy bàyyi bu faatoo nit ñi di jariñoo xam-xam ba ak di ko jàngale ak di ki jariñu tiyaaba gi di ko fekk fa mu tëdd wala mu bàyyi fi doom joo xam ne da ko yaroon ci diine jàngal ko mu di ko ñaanal tiyaaba gi di ko fekk fa mu tëdd kon daa mel ne ñetti xeet yooyu ñoo ci gën a fes bi ki njëkk mooy dépassé alal ci taxawal luy tax lu julli ngi jariñoo wala xam-xam boo am nga servir ci nit ñi boo wanee ginnaaw ñu di ko jariñoo tiyaaba gi di la fekk fa nga tëdd wala nga am doom joo jàngal yar ko wane ginnaaw mu di la ñaanal kon bokk na ci xeeti saraxalu jaariya ñetti xeet yooyu ci la bokk waaye nag fuqahaa yi dañ doon def werante ci ndax dina wér ci koo xam ne daf koy defal mbokkam wala wayjuram wala boppam mu ne yasihu amalaha lin nafs aw al aqarib kal walidayni wa tasulu ilayhim wa takunu bil waqf mu ne dana dagan ci nit ki mu tabax benn institut islamique wala mu tabax lenn nit ñi jariñoo jox ko yàlla maanaam def ko ngir yàlla daf ko xaasatan li wajhillah bu faatoo nag tiyaaba gi di ko fekk fa mu tëdd loolu lu dagan la lu sharia nangu la wala mu tabax ko yéene ko kenn ci ay jegeñaaleem lu mel ne rek jum am ju faatu wala mag wala sax way juram wala ñaari way juram kenn ki ñoom ñaar mu tabax benn barab wala lenn lu ñuy jariñoo yéene ko kenn ci ay way juram wala ñoom ñaar ñëpp si borom di jël tiyaaba gi di leen ko servir seen bàmmeel ba keroog yowmal xiyaam di taxaw te it tiyaaba jooju ñu leen yónnee ngir li seen doom taxawal li seen doom yéene ki taxawal ko ci jëf te yéene gi saraxatul jaariya dana àgg ci ñoom te it danañ ko yëg danañ ko jariñoo loolu nag mooy waqfu nag di mbir mu màgg ci islaam ndax saraxul jaariya ci waqfu lay dugg maanaam ginnaaw ba nga defee say farata ci génn azaka waajib la ci bor képp ko am alal te alal ji mat nisaab sarax tatawu mooy saraxe ngir dimbali nit ki ci ay fitna yum nekk wala tiis yum nekk wala aajo yum am waaye saraxu jaaree moom dafa gën a yaatu saraxu tatawu mooy saraxu coobare da ko gën a yaatu ndax moom dafay nekk loo xam ne da nga koy séem bu bàyyi ko fi wane ginnaaw mu ne fi tiyaaba gi dina fekk fa nga tëdd kon sarax buy wéy la boo xam ne war naa mën a diire lu yàgg ci àdduna nit ki nekk barzaq tiyaaba gi di ko fekk fa mu tëdd moroom ne asluhu yaduumu nafahu bokk na ci charte bi ñuy nangoo ne lii saraxatul jaariya la mooy njariñ li day nekk lu sax ci ginnaaw bi nit ki faatoo wala ginnaaw bi mu yéenee nit ki tiyaaba jooju nit ki faatu lu yàgg tiyaaba gi di ko fekk fa mu tëdd kon bokk na ci cosaan bi mooy njariñ li day nekk lu yaatu loo xam ne nit ki da koy may jariñoo lu yàgg ci barzaq te lim sumboon na ci àdduna loolu ñu jël exemple lu mel ne ka bi na ay masaagi lu mel ne tabax juma ci saraxu jaaree la bokk tabax juma gis ngeen juma ji ñu nekk kon xam ne saraxu jaaree ci la dugg li tàmbalee ci ñi ko doon tracé boroom xam-xam ñi nga xam ne ñoo ko taxawal ak ñi ngi def seen alal ak ñi ngi def seen kàttan ñépp dugg nañ ci saraxatul jaariya maanaam ba keroog li fekk jumaa jaa nga ci kaw suuf ñu faatu lu yàgg tiyaaba yi di leen fekk fañ tëdd ngi taxawal gi ko taxawal ci yoonu yàlla teyit képp ku fi sàbbaal wala képp ku fi julli wala képp ku fi zikkar wala képp ku fàttaliku yàlla tiyaaba gi da lay fekk fa nga tëdd donte ay at yu yàgg la ci ginnaaw bi nga faatoo looloo tax saraxatul jaariya dul am solo loo xam ne ñaaw alal ñëpp suñu borom dimbalee na leen ñu farlu lool ci jëf seen alal ci luy dugg ci saraxatul jaariya ngir bu ñu wanee ginnaaw seen ginnaaw ñu mën am tiyaaba yu bari yu leen fekk barsax kuñ tëdd kon tabax juma daa bokk saraxatul jaariya
mu jël exemple ci jumaa gi ñu nekk kenn du ko donn ndax yàllaa ko moom. ak lu mel ne xafril abar maanaam bënn ab teen nit ñi di ki naan ak di ki def seen aajo yépp loolu ku léegi def na ko. gis ngeen ne bi sëriñ bi doo ko sank ci barab bii ñu nekk teen bi fi njëkk a bënn te muy loo xam ne ñëpp aajowoo nañ ko jamono booba ñëpp ñu bari di ki jariñu ci waa dëkk bi ak ñi ci ñu dul waa dëkk bi sax li waa dëkk bi yëpp dañ gënoon jariñu ba sëriñ bi am mbégte sax ci bënn gi teen bënn ba ñaanal ak kañ ak tatagal ak fàggul yërmaan yàlla ak njëggalam ñi ko doon gas ki la sëñ bi wax ne jazaakumu rabbul wara xayran wa ajran azuma wa saadakum man qad sama taqwan wa xalban salima antum xiyaarun ruhama lakum sawaabun xadnama maa ridaayil qasama fi xafri bi'ri zamzama gis nga loolu mooy bënn teen bi kon sëñ bi moom jàngal nañu sax ne xafrul bi'ri maanaam bënn teen daa bokk ci sadaqatul jaariya te moom def na ko comme ni tabaxee jumaa ju ñëpp yi jariñoo noonu la bënn teen bu ñëpp yi jariñoo damaa jëlee nit ñi sax waaye rab yi ñëw di ki naan sax di dem sax loolu tiyaaba gu réy la waxuma nag nit ñi nga xam ne ñoo ki naan kon kuréel gi def na bokk na ci ay simbam yi mu taxawal mooy tabax jumaa ak bënn teen boo xam ne ñëpp da ki jariñu te ñaar yëpp dugg ci sadaqatul jaariya exemple bu ma ki jël rek mën naa ko indi ci kuréel gi ndax lu leer la loo xam ne ñëpp te na ci bët danaa ñëwaat insha allah ci ngëneel yi ndax ci biir boobu danaa ci ñëwaat insha allah mu ne bokk rek sadaqatul jaariya nasrul ilmi maanaam tasaare xam-xam wasaare xam-xam maanaam jàng xam-xam ba pare di ko xamle wala di tasaare xam-xam bi ñi ngi di ko jariñoo ba ku ko jàng jëfe ko tiyaaba gi di la fekk fa nga tëdd kon tasaare xam-xam daa bokk ci sadaqatul jaariya am xam-xam ba noppi di ko joxe te yàlla tax fexe ba nit ñi xam-xam bi yaatu ba ñu bari di ki jariñu loolu bokk na ci sadaqatul jaariya loolu ku léegi def na ko ndax gis ngeen ne jaamia bii ñu génn ci koor gi xool leen ñi fi ñëw ci ay borom bi xam-xam ci daye yu ñu am ci wàllu adduna bi ak façon xam-xam xeetu xam-xam bi ñu fi jàngale ñaata nit ñoo ki jariñu ci adduna bi muy ñun ñii ko doon dégg ak ñi nga xam ne ñoo doon topp ci réseaux sociaux yi kon daa mel ne kon tasaare xam-xam dem kuréel gi dugg na ci sadaqatul jaariya ci nga xam ne kuréel gi moo ko def kon ba ci lu may tabaaxatul masaaxif maanaam distribuer ay kaamil maanaam fexe ba alquran yaatu ci jullit ñi jàng ko jàng gi mën leen a yomb ci ñoom accès ji ko jàng te jàng gi yomb leen bokk na ci bu njëkk mag ñi naan def mooy bind kaamil xam nga ne bind kaamil bokkoon na ci li mag ñi daan sukkandiku ngir bu ñu wanee bu ñu déglu ba sax day am tiyaaba yu leen fekk fañ tëdd waaye defe naa moom bind kaamil moom léegi bareetul léegi ci internet yi ñu ko saxal daa mel ni lu am solo la ndax bokk na ci li muy jëriñ nit mooy soo bindee kaamil bàyyi fi ñi koy jàng loolu tiyaaba gi da la fekk fa nga tëdd kon daa mel ne ku mel ne Serigne Amidou Lo kuréel kaamil bu siiw la am kon kaamil boobu nit ñi di ko jàng tam faatu lu yàgg da koy fekk bar sax tiyaaba jooju kon bind kaamil ak tasaare ak fexe ba distribuer ay kaamil ba nit ñi mën a jàng alquran bokk na ci sadaqatul jaariya taalimil ilmi naafi jàngale xam-xam bu am njariñ fexe ba am xam-xam bu am njariñ te di ko jàngale loolu nag tekkiwul xam-xamu diine rek waaye bépp xam-xam bu nit ki aayoo ki dundam nga jàng ko di ko jàngale ba nit ñi mën koo jariñoo dafay dugg ci sadaqatul jaariya aw kafaalatul aytam wala fexe ba di dimbali ak di yërëm ak di jàppale jirim yi ci seen njàng mooy ñu néew doole rek ci seen dund ci seen taxawaay ci wàllu adduna ci tubarank gi nekk ñu mën cee génn ba bokk société bi loolu bokk na ci képp ku koy taxawee lankee def day dugg ci sadaqatul jaariya maanaam taxawu way ñàkk yi ci seeni soxla daa bokk ci sadaqatul jaariya moo tax si yidil mustasfiyaat ak fexe bay taxawal ay hôpital yu nit ñi fajoo dund ak tawat ñu ànd kon taxawal barab bu ñuy fajukaay yu nit ñi yoo xam ne bu ñuy feebaroo dem fajoo fa daa bokk ci sadaqatul jaariya loolu ko léegi def na ko gis ngeen ne
poste santé bi nga xam ne moom ko léegi taxawal dafa dugg sadaqatul jaariya maanaam képp ku faju mbooleem yàlla may ko wér ci feebar bi ko dal ak ci aju ku léegi képp ku ci taxaw wala ku ci participer tiyaaba gi dalay fekk fa nga tëdd kon tabax ay hôpital yu nit ñi fajoo ba nit ñi ku feebar mën a faju faju gi jàppandi fexe faju gi jàppandi nag mu fexe ba lu nit néew wërsëg mën a faju loolu bokk na ci képp ku jàppandal loolu ba nit ñi mën koo am participer nga ci sadaqatul jaariya kon tabax ay hôpital yu nit ñi fajoo daa bokk sadaqatul jaariya ak tam li waa kuréel gi def jékki-jékki rek ñëw ci benn ki daara yi benn daara Matlaboul Fawzayni bi wala daara sëñ bi ne ci yeneen gox yi faj leen bis boo xam ne dañuy faj daara gi yëpp gratuitement loolu daa bokk sadaqatul jaariya kon ñi koy def nañ xam ne lu mag la ñuy def mooy faj donga yi faj moo xam ne amul benn faj leen ci seen wér-gu-yaram ci seen jàngoro yi leen dal fexe ba ñu am wér-gu-yaram loolu daa bokk sadaqatul jaariya kon nag sonn ci ndongo yi am wér-gu-yaram waa ñëw di leen faj daa bokk ci sadaqatul jaariya ba tey aw binaayal bayti wala nga tabax maanaam lu mel ne kër wala lu mel ne lii ku baax kooku def tey faral di taxawee bisuk alxuraan yi te sant Jóob tur lay fàtte maanaam kooku li mu def ci wàllu tabax ay maanaam ay kër wala def benn étage wala ñetti étage wala benn kër jox ko daara yi ngir lépp lu fa jógee ci wàllu location ñu dugal ko ci daara yi loolu képp ku ko def participer nga ci sadaqatul jaariya kon daa mel ne kon tabax kër wala étage wala dëkkuwaay boo xam ne da nga koo jox daara wala boo nga ne dama koy luyee la fay génn ngi dugal ko ci daara ji loolu daa bokk sadaqatul jaariya loolu gis naa ko baa ko def ku yox maxtaar jenn te dëkk Touba ku doon sonn ci sadaqatul jaariya la maxtaar jenn yàlla ko yàlla dolli njëgal yërmande ku baax la ku bëgg lu baax la maxtaar jenn ku ñëpp xam ne wax dëgg yàlla gis nga dafa am bis mu nettali mu ne bi mu demee ba xam ne daara yi dañoo war a jàng te mu xam ne mooy yombul te it mu xam ne dund daa am fu mu yem nee na mu xalaat ci li mu am mu investir ko ci immobilier maanaam ay tabax léegi nag la fay jógee ci location yi mu di ko dugal ci daara ji parce que Matar def na loolu daa mel ne kon moom participé na bu baax a baax ci sadaqatul jaariya ci wàllu googu kon tabax ay dëkkuwaay di ko luyee di ko def ci daara yi lu baax la wala tabax ay dëkkuwaay uniquement jox ko way ñàkk yi te rek tax lu baax la yépp day dugg ci sadaqatul jaariya wala nga tabax ay daara wala tabax ay école ngir jullit ñi mën cee mën a jàng maanaam yar maanaam xam-xam mën a bokk ci ñi defar adduna bi loolu képp ku ci participer wala képp koo xam ne koo taxawal def nga lu mag ci sadaqatul jaariya tabax ay daara wala tabax ay école loolu ku léegi def na ko gis ngeen ne sëriñ bi tabax na daara fii Matlaboul Fawzayni bi ak yeneen daara yoo xam ne kuréel gi mi ngi koy fas yéene taxawal kon daa mel ne kon kuréel gi damay sadaqatul jaariya defe naa amul benn aspect boo xam ne mi ngi ci biir lu dul kuréel gi def na ko kon nag tabax ay daara ak tabax ay école yu nit ñi jànge daa bokk ci sadaqatul jaariya te nga def ko nag li wajhi laay ngir jëm yàlla wala li ma ngi doon def bu njëkk maanaam tabax sa kër waa kër gi yëpp ku ci nekk am néeg bu mucc ayib ak fu mu mën a dalloo nga tabax néeg ci biir kër gi ne fii mooy néegu gan laa ko tudde bépp doxandéem bu ñëw ci dëkk bi te xamu fi kenn mën naa ñëw fanaan ci sama kër wala bépp mbokk bu jógee ci dëkk ba dana ma ñëw ne ci man loolu ki ko def loolu daa bokk sadaqatul jaariya maanaam tabax benn néeg waa tabax kër ngir doxandéem bu jógee ci àll ba yam ci man faa fanaan wala mbokk yi nga bokkal sax bu ñëwee sa kër maanaam fu ñu nekk loolu daa bokk ci sadaqatul jaariya kon sadaqatul jaariya maanaam thème bu yaatu la boo xam ne aspect yu baree bari la ëmb wala jëmbat garab loolu defe naa am na koo xam ne moom dana ci sawar lool xulaal muxtaar jëmbat garab fexe ba nit ñi di man di féexlu ci ker yi maanaam jëmbat garab ga màgg nit ñi di féexlu ci ker ga caaba gi dina fekk fa nga tëdd kon jëmbat garab daa bokk sadaqatul jaariya moom
ndax day bokk ci li nga xam ne dafay fekk nit ñi ci naaj wi ak tàngoor wi kon loolu lu am solo la te daa bokk ci sadaqatul jaariya wala nga bind ab téere boo xam ne bàyyi nga ko fi nit ñi di ko jàng mu di leen jariñ tiyaaba gi di fekk fa nga tëdd loolu am solo la bind téere maanaam képp ki borom xam-xam boo xam ne sax xam-xam danañ ko soxla gaawal nga bind ndax la nga bind bàyyi fi rek mooy sa alal ndax boo wane gannaaw loolu dong moo lay fekk fa nga tëdd nga di ko jariñoo tiyaaba gi di fekk fa nga tëdd ci barsàq ñu dina ko fay te boo fekkee nga faatu bu yàgg li ñuy wax daal tëdd muy dox ku ko bëgg a xam dëgg dama ci sadaqatul jaariya tëdd muy dox la mooy da ngay faatu dem tëdd ñu di la versé say tiyaaba barsàq nga di ko jariñoo dafay fekk faatu nga bu yàgg kon tëdd muy dox wala toog muy dox daal man ci sadaqatul jaariya dong laa ko gisee mooy toog muy dox wala tëdd muy dox loolu barsàq rek lañ ko soxla wax dëgg yàlla ndax foofu moom jëf dagg na moo tax kon tëdd muy dox wala toog muy dox moom sadaqatul jaariya dong laa ko gis te lu am solo la ci jullit bi kon ko am xam-xam bay boo nga gaaw ci bind ndax xam-xam dañ koy bind yow xamoo kay ngay faatu kon ko am xam-xam na nga bind ba li nga xam nit ñi mën koo jariñoo ba ci di leel ay miskin ci la bokk leel miskin yi loolu gis ngeen ne saa ajuma bu jot da ngeen gis fii ñu teg ay xéewal fii yu yaatu yoo xam ne képp ku ñëw ki jumaa ji mën nga ci xéewalu te loolu de lu sax loo xam ne ajuma ju jot ñu gis ko ñu ngi di ko xéewlu kon daa mel ne kon point boobu sadaqatul jaariya point boobu tam lu kuréel gi def la mooy togg ay xéewal yu bari yu nit ñi xéewloo saa su nekk ci ajuma yi du jar sax ñu xàmmee kii wala kaa waaye ñëpp ci xéewlu amul xaj amul seen loolu ba daa bokk ci sadaqatul jaariya di lu am solo loo xam ne julli ngi dañ koy soxla kon daa mel ne kon sadaqatul jaariya lu yaatu la waaye ay njariñam tamit lu yaatu la bokk na ci njariñu sadaqatul jaariya nag dafa am njariñ yoo xam ne fii ci àdduna la ko nit ki yége yenn yi ëllëg yow man xiyam la koy dikkal bokk na ci day wax ne bokk na ci yi nga xam ne dañ koy lim ci yi gën a màgg ci jëf yi jégal nit ki boromam yi gën a màgg ci jëf jégal nit ki boromam bokk na ci sadaqatul jaariya dafay ful aw yiw dafay fay merum yàlla ci ab jaam dafay tax ëllëg suñu borom keral la keroon arash waaw maanaam képp koo xam ne da ngay góorgóorlu sadaqatul jaariya ci lu nit ñi mën a dimbali ko ci ay tabax ci ay juma ci ay hôpital ci ay internat ci ay école ci daare xam-xam ci ay téere xam-xam koo képp ku koy def borom xam-xam yi nee nañu suñu borom dana la fegal meram fii ci àdduna ak alaxira te it dana la fulal mbooleem say tiyaaba te it dana la keral ëllëg yowmal xiyaam ba ker jafee mu ne inna sadaqata tazidu risqa wal maala mu ne sadaqatul jaariya képp ku koy def sa alal day yokku maanaam sa alal saa su ne day yokku ku ne xam ne sallam nee na maa naqasat sadaqatan min malin maanaam mu ne saraxe du wàññi alal sarax du wàññi alal képp ku jàpp ne joxe day wàññi alal xamoo dëgg lan mooy joxe kuy saraxe foo ko fekk day bari alal wërsëgam day yokku moo tax képp kuy saraxe def sadaqatul jaariya sa wërsëg day yokku sa alal day yokku tey sa alal yàlla da gi def barke tey yàlla da lay ñoddil aw yiwu wa tadrudul barakata wal xayra fil xayaat day ñoddi barke ak yiw ki sa dund fi ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam bu dee ak suñu borom subhanahu wa taala mu ne al mutasaddaq tazidu taxmil abda min masaibi alkabira allati yataarradu laha daman xayaatihi wa taxmihi anha mu ne fexe ba googu sadaqatul jaariya dafay aar jaam bi ci musiba yi àdduna yi ak àllaaxira dafay aar jaam bi ci musiba yi gën a tar daf ko ci aar musiba yi nga xam ne bu dalee ci nit dundam yàqu sooy faral def sadaqatul jaariya yàlla dana la ci musal maanaam feebar yi nga xam ne day feebar yu mën a lor nit mën a yàq dundam wala gàllankoor yi nga xam ne mën naa gàllankoor nit ci dundam ba fitna dikkal ko képp koy góobu sadaqatul jaariya suñu borom dana la ci musal bokk na tam ci ay njariñam moom sadaqatul jaariya daf lay musal ci feebar yi nga xam ne dafay gàllankoor nit te daf lay may wér képp ku koy def da ngay am wér yàlla da lay defal wér gu mat sëkk tey dafay teddal sa dund képp ku koy def sa dund day teey sa dund day tedd tey képp ku koy def yàlla dana la ommatal ngërëmam ak njëggalam te dana la saxalal ay tiyaaba yu lay fekk bar sàq ginnaaw ba nga faatoo ak mbooleem yiw yi nga xam ne moom nga war a am
kon nag mi ngi noonu ci ngëneel li gis ngeen ne lu yaatoo yaatu la waaye sëñ bi daa wax ne ñaar bokk na ci yi ëpp doole mooy taqwan wa qalban salima maam képp ku saxal saraxul jaariya yàlla dana la may ragal yàlla gu mat sëkk te dana la may xol bu sell boo xam ne doo am benn ayib wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. maliku ya muminu ya muhayminu ighfir li ismillahi ya man yuminu